posé lii kii dina mës a xëy rek dee ci plateau ndax xol bu bon kii yàlla bu di cancer da koo dal mais nañ wax ci réew mi question réponse réew mi warta mën a demee nii mu demee nii ak Serigne. ay salaam sama gaay démb match bi jeexee kulu naay reetaat naa leen ba sonn quoi nee nañ Jomaay amul charisme Jomaay mënul sañse quoi parce que tubéy bi mu sol dafa xaw a ëpp du près du corps yére bi mu sol dafa pante côté yéen daal mën ngeen nii ngeen fi nar a nekkee ba 2050 pourtant nag mënoon ngeen wax grandeur bi mu def de ah àndul ak protocole di xatal tali bi wala mu fay indi embouteillage jël teer bi ndànk wàcc stade Ablaye Wade ñi mu fekk ci teel bi mu jox leen wàcc waayam nuyu leen disciplinement waxtaan ak ñoom mais yéen waa APR yéen daal mën ngeen ni nii daal ngeen bëgg a nekkee ci dëkk bi doo leen wax ci économie doo leen wax ci xam-xam yéen daal ay détails rek fan yi jël ngeen fi Ousmane Sonko naan ko commencé yar biir moo tay pro yàlla na biir bi gën a yokk ba xam lu ngeen ci mën yéen a soxor gisal complexe de supériorité bi am si yéen rek dem ba xola di saboter nit ki ngir lan style bi ko yàlla bindee quoi ndax ay complexe ngeen rek moo tax boo leen demee dëkk tubaab yi li ngeen di bañ Afrique foofu moom ngeen di def foofu mooy complexe gi nekk ci sénégalais rek génn leen ci li ngeen ne te ngeen dimbali seen bopp mais nag waxu sëñ Cheikh ji rek laa gëm nee na ki la yéenewul yiw nee na loo def si lu baax du ko gis waaye ki la yéene yiw du gis say ayib mukk waaye loolu moo leen dal ñun lu Jomaay def neex nañu lu Sonko def neex nañu lu naqari kulu naay neex nañu ñun am na ci ku dëgër fit nag naan non président waroo ko xool di ko yërëm président dafa war a moom moo war a xool peuple am di ko yërëm xoola complexe xeetu complexe boobu rek gaal gi ngeen bëgg mu daanu de mais du daanu yéen la ñuy seppi sànni leen ci ndox mi gaal gi continuer dem yoonam soxor ba de. Touba Mbacké ah du man Sénégal réew mi dafa jaxasoo barki Serigne Touba damay toog ba si yàgg dama naan est-ce que ay nit ñoo dëkk Sénégal est-ce que réew mi am na ay nit sëñ Fallou ñu ngi lay ziar bu baax ah réew mi ñoo ko bokk barki Serigne Touba delloo ziar réew mi ñoo ko bokk ah président posé na acte dem na mais nañ ko questionné lan ngay waaj mais pas ay stigmatisé di wax ci ay mayu ay vrai doo bu bëggee wax sax di nga wax musiba ñu yóbbu la kaso. mais yow amul ku leen gën mais yow damaa mënta comprendre mais man damaa mënta comprendre président bi dem na président bi seetaani dina max bi léegi sol na blanc sol na vert léegi loolu ban gañe nga yow gañe nga dem nga coupe du monde yow ndam nga bëggoon am nga ndam waaw nga taxaw naan maillot bi mu sol daa mel ni ñële lay supporté te mu dugg ci vestiaire bi wax ak joueurs yi ñaax leen conseillé leen ñu ñëwaat naan moo français bi non ñii Sénégal dafa bari ay nit ñoo xam ni maanaam réew mi damaa gëm ni parce que bu xefulee buñ cuunewee tuuti parce que royaume la nar a doon ci réew mi royaume nit mënatu ko fee jëlee xola dañoo amut opposition lu ñu wax di ubbee ak benn naqar rek parce que à chaque fois moom suma frère Boy Dakar ak Lamañu Daaru seen procès bi dañ ko renvoyé ba le 20 encore motif bi nag xaw ma ko mais renvoyé war nañ ko ba le 20 lu naqar loo xam ne naqar la ak tiis très sincèrement parce que ci ay yenn injures yi wala tey yenn réponses yi ñu war la cee bàyyi ci kaso nan la renvoyé ba kañ nga toog foofu noonu di perdre de temps pour lan yi tamit barki alxuraanu karim kenn mënut a wax lépp quoi ku wax rek am na loo bàyyi barki Seydina Muhammad ku wax rek am na loo bàyyi c'est vraiment désolant quoi c'est vraiment désolant ah renvoyé pour lan taxul foog ñu bàyyi Ousmane Sonko de loolu moom dañ leen koy teel a wax billaahi wallaahi taxul ñu bàyyi Ousmane Sonko jàpp patriote yi di leen jéem a malmené di def ay yenn affaires yi di jéem a xoñañal seen xol yi taxul ñu bàyyi tey lañ gën a mën a jàpp kii di Boy Dakar ak Lamañu Daar yi nekk si prison bi nii barki Seydina Mohamed buñ génnee la ñuy gën a jàpp yéen vous n'avez rien compris nga yaakaar nañu comprendre li fi xew li xew comprendre nañ ko de dañoo yaru rek wallahi dañoo yaru rek waaye du tax ñu bàyyi Ousmane Sonko de ñu ne Ousmane Sonko ba 2029 ok pour ngeen bàyyi ko xel yu bari xam nañ ko yeneen dañ koy wax yenn yoo xam dañuy dugal suñu bopp
ndax duñ saraxe suñu bopp. ok. dañoo amatul lu ñu wax dañoo amatul lu ñu wax. man damaa découragé dama. lu mu wax nii man dama doon après maa ngi koy déglu ma déglu ah lan lay wax nii pour man leneen la xew quoi. kii daa baax. fédération bi président fédération bi ci boppam je pense que ni li muy def nii tegu ko fenn ndax il est. léegi lan ngeen bëggati yéen kii doomu jàmbur la ngeen mel ni maanaam ku demoon commandé ab ndawal teg ko nii waaye du ngeen ba doomu jàmbur ji. te yéen wax ci match bi ndax lii ndam li jaar na yoon ngeen ñuy may kii du supporter c'est le père de la nation diriger seen papa yi diriger seen yaay diriger réew mi diriger seen famille yor seen sécurité yor seen kaaraange mais am réew dem qualifié mondial ñu war a wax ci qualification bi yan matuwaay lañ war a jël ak lan lañ war a accompagner joueurs yi ak nan lañ war a def ba profité ci mën a relever le défi mën a yëkkati suñu économie ñu toog di xaar ay journalistes mais kii baa du ngeen ko jàllale mais président démissionnel waay nag lii metti na waay démissionnel waay ñii dinañ la jàllale ay mag yu dul bëgg seen xol di tàng xoolal ma kii moom ab dóorkat bu bon bi dégg naa condamné nañ ko 2 ans ci lan ci tappale jël benn fausse tante kooku libéré nañ tante ji keneen ki ma àndaloon ñu dóor ko 6 mois ferme ay màgget yoo xam ne maanaam boo ñëwee Sénégal mag yu njub lañ yu trian yu ñàkk comprendre yu soxor yu iñaan bejjaaw bon ay mag yu taxaw naan laan dama doon wax dama doon fen li ma doon wax gëwma ko ay mag ñuy wax ba seen siditi génn ay mag yoo xamante ne seen xol du sedd léegi sàkkami leen jël leen léegi jël leen président bi léegi xam leen jël leen non damaa waaru quoi barki Serigne Touba wax ma sama yenn gars yi soo defee vidéo pare ñuy commenté naan laan sa waay bàyyil ñu jaru ñoo tontu yéen xanaa da ngeen a feebar yéen mën ngeen a dëkk ak seeni ay nit ñu nekk ci dëkk bi télé ba commencé yàqu télé bi amal ñu njariñ muy Sen TV doonoon suñu télé en cœur ñu bëgg ko lool léegi télé bi ñu jël ay Fatou Abdou jël ay Mansour ak ay ku nekk gars yi borom xam-xam yi ñu dàq leen dem si YouTube bi di dajale mbaritu dof yëpp indi ko ci télé bi maanaam yow nekkal ci YouTube bi rek di dégager si Ousmane Sonko lu ñaaw lu bon lu nekk pour dégager ñu indi teg ko si télé bi yow imagineel kii nga ne journaliste la léegi imagineel tey mayo bi non Sénégal du réew mayo la ñuy débat mayo plateau spécial mayo bi président bi sol daa war na sol banaa bi day mel ni ñee lay supporter te bu soloon banaa bi ñu ne ko non président yow looy mel ni kuy football nii waroo sol mayo bi ko nuyoo supporter nga dangaa war a doon koo xam ne dernier gaynde ngir jëmmi Serigne Touba Mbacke gis nga ko jàpp ni wax ju ñaaw ak bañ nit ak eenal mooy tax yàlla soppi ay jëfam ak teraanga nax nga sa bopp maam Cheikh Ibra nee na nit ki su yàlla rëddee nga effacé bu rëddaa nga effacé dalay effacé ba noppi fa nga fa rëdd sa bàmmeel fa lay rëdd wala ni rëdd baa ngi fexe leen a bokk ci njabooti ñi nga xamante ni dañuy am teraangay àdduna fexee étudier kii dafa jàng mën a servir réewam dara ba pare doon nit ko laab mais seen patron lan la fi def oto taal na ko Sénégal dëkk bi yëpp la wër ba tey taxul mu doon chef de quartier waaw ndax moom format yi sax heureusement da koo jàppul moom format moom dara jàpp ko moom li ko jàpp mooy lii am sa télé jox ko say dof ñuy tiire di wax waxi dof imagine tey ab télé nga ni ñii ay journaliste la ñoo war a leeralal Sénégalais yi ci mayo lañ toog di ci débat président warta sol vert day mel ni ñee lay supporté naa ngëm nii c'est-à-dire c'est dommage parce que damaa xam ne tey bi nit ñi dee daw di uti ji teraangam xel seen patron dafa accepté ni moom ay dof la pare pour construire ko ay toolu dof la yor. Fièvre de la vallée du Rift nouveau cas confirmé à Diofior li nga xam ne moom moo nekk vallée du Rift fièvre boobu noonu nga xam ne fièvre la bu doy waar doon na loo xam ne mi ngi propagé par ndànk ku yaboo di moytu te tey seen doom yi je pense que li nga xam ne moom mooy ci mala yi day jóge te ci benn yoo foog naa moom moo koy transmettre te ay sàmm toll nii gis nañ ko Diofior mi ngi nekk ci Fatick dañ ci bàyyi xel bu baax a baax le ministre de la santé na ci bàyyi xel bu baax a baax ñu wut ay prévention yoo xam te sam dina tax bu ñëwee bu yegsee ci ñun ñu xam niñ koy doxalee parce que dañ ne un deuxième cas de fièvre de la vallée du Rift a été confirmé à Diofior dans la région de Fatick. Il s'agit d'un éleveur récemment revenu de Daara Jolof. Les autorités sanitaires renforcent la surveillance et appellent à la vigilance parce que dafa mel ne fièvre bi côté Daara Jolof la ci li nga xam ne moom mooy
sama kii ni ñu ko wax sax sama dëkk mbokk yi fële ca Daara Jolof la mu nekk benn fièvre boo xam ne xam nga rek dafay dal li nga xam ne mooy mala yi te dafay dem ba transmettre ko ay nit Pape Ndongo jaar naa la kon ki nga xam ne moom moom lañ ci intercepté kuñ ci gis fële na la nga xam ne moom moo nekk ca Diofior dafa nekk benn éleveur boo xam ne dafa jóge woon fële nga xam ne moom moo nekk Daara Jolof moom moo ko indaale fële ca Diofior te nekk na benn fièvre boo xam ne dafa gaaw propagé trop ñu ci gën ci def attention te di ñaan autorités yi que ñu dimbale ñu ci bu baax a baax ndax loolu war ko avancé ndax bu avancé moom ba dugg ci biir dëkk moom te ñi nga xam ne ñoom ñooy jógee côté boobu di ñëw Seras wala ñuy ñëw fële Dalifort du nu mu tudd sax waaw kay Seras la xaw ma Fora ñu leen di xool bu baax a baax parce que des fois dañuy dugg ci oto yi rek teg ko ci ak seeni jur ñëw indi te yaakaar na bu fekkee ne loolu moo koy joxe dina xaw a doy waar tuuti di ñaan rek yàlla nañu ci yàlla defal jàmm autorités yi teel ci jóg teel ci bàyyi xel xam ne li nga xam ne moom moo nekk fièvre boobu noonu warta propagé wu. suuti ba moom mooy lan ma ne ko suuti ba moom mooy lan wala juuti ba nga bëggoon a bind